salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar na ngeen déglu ma delloo di fent ab daaj ba saahir dani baatin julee gënug maaj damay wëlbati mboolem way ni soodaan ba fem yépp di baatin bu jar di seetaan dama romb ku seetal makaay laaj ku jiital li ma jiital lu la ne xalaat ma seet mbir ma mu jiital jërul ay ngaañ ma faf jógu ni ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal ñu dem Tuubaa nal jébbalu moo gën toroxu su boobaa ku ànd ak ki ma àndal lu la neex xalaat sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj defal ànd bi yàlla ak sëriñ Tuubaa te yonnen di sa womman nga jubulu Tuubaa laa baarikumu yaa unaasu tuubu wa kunu ma sayqilaw anibu hayyaamu ka badrin ne leen ko taafeer awaajaw rasuulin ma may ko téeméer ku seetal gërëmam de lu la neex laaj dangay saabu di ceebuy naloo puuj paaj kiree jar joxe doy yëpp ba def yokoy neen duniyaa li ci biiram du tee ma ngay been kiree jar pase duniyaa te jëm ci uxuraa te sakkuy ngërëmam ndax nga làq ba soraa dee jar di ko way mooy xadiimu xaddanaan demaan dip tiwelam moo seleng lu mbaajaam bul faadilu haqqan qadimu taa wasaasibutu habibi wana najaa waaw maa lay firi fay sëñ bi may siyaar ba tur bi naka la man la Ibrahima Diouf dëkk Ibrahima fan nga jógee ñëw Touba. maa ngi jógee côté Mbour quoi Mbour laa jógee waa Mbour laa mu mel ne yaa ngi yor sa moto da ngay def cag-cag. waaw man damay def cag-cag quoi waaw cag-cag bi naka la demee ci màggal gi ren. xanaa sant yàlla rek ndax wax dëgg affaire bi moom sant yàlla la ndax wax dëgg ne xala moom boo xoolee affaire bi xat na waaye ñu ngi foraatu daal waaw ñu ngi sant bu baax daal waaw ko wax dëgg gars yi moom sonal la ñu ci dara waaye gënoon na miti ni naa ren moom wax dëgg sant nañ yàlla bu baax de moom waaw ndax kenn jàppaguñu de moom agum boobu waaw. est-ce que miin nga dëkk bi. dëkk bi waaw wax dëgg miin naa ko bu baax moom waaw ndax at bu ne daanaka dañuy ñëw fii at bu ne dañuy ñëw di ko taxale quoi di raaba-raaba waaw. dañ leen di tuumaal lu bari ne moto Jakarta maan yi dañuy réeral client yi est-ce que loolu ci yéen la wala ci client yi la. waaw loolu nag day am ndax wàcc bees yi moom foo leen wax ne maanaam xam nga fa dañuy wax ne waa xam nañ ko fekk xamuñ fa waaw ndax ku la wax ne man ma Mbacke laa jëm nga ne ko waa xam naa Mbacke ko fekk xam naa xaalis bi rek nga bëgg rek nga ne xam naa Mbacke yow jëmale ko ndaamaatu xam nga loolu itam wax dëgg maanaam ci borom moto yi lay doon waaw ndax boo xamul da nga xam ne xam ba nga laajte ñu teg la ci yoon bi loolu moom loolu loo gën quoi. kon lan ngay conseillé sa mbokki Jakarta maan yi. waaw sama mbokku Jakarta moom li ngeen di conseillé maanaam xëy na ku la wax ne man yóbbu ma Mbacke ko xamoo fuy Mbacke maa mu ne yóbbu ma Jumaa ja ko xamoo fuy Jumaa da ngay laajte ñu teg la ci yoon bu leer waaw loolu laa ci xam quoi. tey client yi ñu ngi leen di jiiñ ne li ngeen leen di fayoo ko dafa seer fu ñu demee 1000 francs 5000 ngeen fay laaj wala 10 000 loolu am na wala. non loolu amul nag ndax maanaam boo xoolee man diggante fii ak Jumaa ji ñu ngi koy fay ko ay 1500 ay 2000 xam nga loolu moom wax dëgg loolu méttiwul quoi waaw ndax maanaam boo xoolee maanaam affaire bi gën a mel ni xataay bi la tali bi moo xat quoi ndax xam nga ne fii garage bi ak jumaa ji ñu ngi ko doon feyeku ci Mbacke Touba yi 100 francs léegi ñu ngi koy feyeku 500 francs ndax maanaam taa bi nga ciy jël moo bëri quoi taa bi moo bëri
waaw loolu moo tax affaire bi xaw a yokku ndax xam nga ne maanaam boo jógee fii bëgg koo dew maanaam lu ma 30 minutes ba 1h30 maanaam day miti quoi il faut passer moom mënut a ñàkk a yokk ndax affaire bi moo xat waaw gis nga tey rek bu ma demee Ndindi daanaka def naa fi 30 minutes ci yoon bi mënuma egg waaw. waaw murid nga. déggu ma waaw murid la man Ibrahima Diouf murid la. lan nga fas yéene defal Serigne Touba. xanaa rek sant Serigne Touba bu baax a baax ñun taalibe Serigne Yoro Fall lañ quoi Serigne Yoro Fall waaw ñun waa Serigne Yoro Fall lañ waaw li ñuy raaba ne yëpp ci suñ bi lañ koy yóbbu bu soobee yàlla suñu borom billaahi jërëjëf kontaan nañ bu baax sëñ bi. jërëjëf maa ngi lay ziar. waaw maa ngi leen di ziar gaan. tur bi naka la. Papis lañ koy wax. Papis mu mel ne yaa ngi sa cag-cag naka ngay dundee màggal gi actuellement fi mu toll nii. waaw fi mu toll nii moom ñu ci màggal gi ñu ngi ci kawam di dóor waar affaire yi moom macha allah waaw ñu ngi ci gis suñu bopp naas nag dëgg yàlla. mi ngi dox daal mi ngi dox. waaw mi ngi dox moom mi ngi dox. maîtriser nga dëkk bi. waaw dëkk bi am na lu ma ci xam nag waaw am na lu ma ci xam am na lu ma ci xamul ndax fa ma jógee moo sori maa ngi jógee fii ba Gambie waaw. yaa mi nga jógee ñëw rek ngir ñëw liggéey si fii. waaw moom laa jógee foofu indi sama welo pour liggéey fii Touba. dañ leen di tuumaal la yéen moto Jakarta man da ngeen di réeral gan yu bari parce que xamu leen dëkk bi ba pare di taxi est-ce que loolu lu wér la. non loolu gars yi dañ koy wax waaye amul de ndax man wax dëgg yàlla ba ma jëlee na ma bërëb sàngam laa jëm dama la yóbbu foofu waaw. ba tey nee nañ tamit fi ñu daan fay 1000 francs 5000 wala 10 000 ngeen fay laaj loolu am na. waaw loolu am na kay. lu waral loolu. waaw circulation bi la nag ndax fi nga naan dawee 5 minutes boo foofu fi mu toll nii di may wax ak yow nii man da nga koy dawlu ay 1 heure de temps man xam nga ne du benn. waaw loolu moo tax waaw. yow taaliba murid man murid laa waaw. lan nga fas yéene defal Serigne Touba. kanaa gaan dimbale gan yi rek képp koo xam ne ni gaan mën naa si jàpp wàññi la paas bi yóbbu la fa nga jëm ma def ko ndax kenn ku nekk ci la nga nekk ci ngay liggéeyee sëñ bi. lay conseillé sa mbokki Jakarta maan yi. comme ñu def comme ni ma ko waxee rek jàppale ñëpp rek ñun ñëpp benn lan ñi ñuy yóbbu ñu leen di yóbbu ñëpp ñun ñëpp benn lan ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw jàpp ci liggéey bi affaire bi moom noo ci jàppee rek li jàppale nga ci màggal gi incha allah. ñu ngi doole siyaar bu baax. tur bi naka la. Alla Pen. déggu ma Alla Pen Touba. Touba nga dëkk. Touba Darou Marnane la dëkk waaw. naka la liggéey bi demee nii. liggéey bi par rapport xam nga rek des fois ñu jàppale clients yi parce que am na foo xamante ni des fois am na clients yi ngay fay ay 3000 4000 ba 5000 pour jàppale clients yi mais léeg-léeg ñu fay ñu 2000 ñu obligé pour yóbbu ko quoi xam nga rek pour jàpp ci màggal gi ak yooyu. ñu gis ne dëkk bi xat na tey clients yi bu ñu excès dañuy sonn ñu bari nee nañ moto Jakarta man dañuy réeral clients yi parce que mënuñ dëkk bi lu waral lool. ñuy wax loolu dañoo xamul rek parce que ñun ñu baax lañ ci màggal gi ndax dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax ndax am na clients yoo xamante ni buñ duggee ci oto yi dañ leen di laaj loo xamante ni dafay bari ay 8000 ay 9000 ay 10000 ay 12000 dafay bari quoi Jakarta rek la ñu mën a jël fay ko. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar